asalaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy topp ci suñu ay chaînes yu wute ñu door ko ci Léona TV mi nga xamante ni moom moo defub lëkkaloo ak Léona FM defub lëkkaloo itamit ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Référence TV defub lëkkaloo ak waa Potou Vision ñëw tey ci gàmmu gi nga xamante ni moom moo di gàmm gu mag di gàmmu cepp bi nga xam ne day am at mu jot tey ñu daal di ñëw ngir teewee lépp loo xamante ni dafay am ngir dicté ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu ay éditeurs ngir dicté ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo di suñu ay internautes yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk un peu partout rawatina ay doomaanu cepp doomaanu Potou doomaanu Léona doomaanu Gandiol yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fële ca biti réew ñu daal di leen jox lépp loo xamante ni tukkee na fi jëm ci bis bu tey bi nga xamante ni moom mooy gàmm gu mag dinañu dugg ci roq yeeg roqaat yi dinañ dugg ci waañ yi dinañu dugg tamit ci yenn ci ay kilifa yi laaj leen lu waral bis bi laaj leen lu waral gàmmu gi waaye tamit waxtaan ak ñoom jëm ci wàll gi ngir jox leen ko yéen ñi nga xamante ni yéenay suñu ay internet yoo xamante ni da ngeen ñuy topp saa su ne li ngeen ñu mën a fayee moom moo di daal di seetaan laal m def ci commentaire waaye itamit bañ a fàtte benn yoon abonné ci chaîne yi ngir gën ñu yokk doole dañuy dugg léegi-léegi ci roq yeeg roqaat yi ngir wax leen ngir wan leen li nga xamante ni moom moo xew fii ñi ngi waat fii nii ci cepp ba tey taxawaak beneen góor goo xamante ni ñëw nañu ci këram gis nañu bernde yi macha allah tey ñu fas yéene ko laaj ban yëg-yëg moom la am ci bésu tey bi nga xamante ni papa moom moo tombé gàmm gi nga xamante ni day am at mu jot fii si diwaan bu cepp. waaw jërëjëf kontaan nañu bu baax ci seen ñëw bi ngeen ñëw fii ndax gàmm gi daanañu ko def at mu nekk waaye at mii ñu nekk ren bokk na ci at yi nga xam ne moom moo dàq ci at yi tey nag am nañu kontaante bu baax a baax a baax a baax ndax lii wax dëgg yàlla ba ñu dalee gàmmu ba léegi mësuñu ko fee gis ñu ñëw fii indi micro fii léegi jox nu ko pour jëlal nu sunu gàmmu gi dinu ko yóbbul fa gàmmu yi di dem ren la fi mas a am moo tax loolu am nañ ci mbégte bu baax a baax a baax di ci kontaan waaw gàmmu gi nag gàmmu gu yàgg la waaw ndax boo ko seetee dem na ci ay ati yu yàgg wax dëgg yàlla lii moom nun daal kontaan nañu ci loox kontaan nañu ci bu baax a baax a baax noo ngi rafetlu itam nag seen teewaay bi ngeen ñëw fii waaw ci dëkk bi waaw ba tey ñu ngi waat ci même kër gi fekk fi soxna góor gi ñu gis bernde yi macha allah ñu gis taxawaay bi tamit ñu gis tamit dalal bi nga xamante ni moom ngeen ni dalal gan yi ci gàmm gu tey gi nga xamante ni tey moom la ñu laaj borom kër gi léegi ban yëg-yëg ngeen ci am ak waajtaay bi nan ngeen ci taxawee. xanaa kontaan rek ak béeg rek ndaxte gàmm bañ ko dee def ba tey du deelu garaaw day jëm kanam rek macha allah xale yi jàmbaar lañu paa yi jàmbaar lañu jigéen ñi itam jàmbaar la gis nga jigéen ñi si waañ bi ñëpp a jàmbaar lañu. gàmm gi moom macha allah rek li leen di ñaanal xale yi gudd fa leen di ñaan ak wér gu yaram li ñu mën ren bu déwénee yàlla ñu mën lu ko raw di ñaan suñu góor yu baax yii nag xam ne ñoo leen tettee ba ñu mel nii ndax dañuy feccum liir bu neexee nday jaa jàpp sa mbaggaya yëpp suñu sëriñ yu baax yi ba da leen di ñaanal yàlla rek dund ba leen di teeru yoonu maag wasalaam. jërëjëf ba tey dañuy continuer dugg ci dëkk bi dugg roqoyeeg roqaat yi xool ñi nga xamante ni ñoom ñooy gan yi ñi nga xamante ni ñoo jóge fu nekk ñëw tey ci gàmm gi nga xamante ni moom moo di gàmmu cepp dégtal leen ko yéen ñi nga xamante ni yéen suñu ay internet yu ñuy topp ci suñu ay ba tey tamit dañuy desaat ci biir kër gi ak beneen jigéen boo xamante ne mi ngi ci waañ bi di Khady Sow nekk ci taxawaay bu mucc ay Khady lan nga ñu mën a wax ci gàmm gu tey. gàmmu bi yàlla na jëm kanam rek suñu goro bi moo ñu fi indi moo jàpp tey di dem baywul moo tax ñu ñëw fii ñun gone yi suñu goro la àndaloon suñu gone génn na aduna moom nag jàpp na tee naa bay moo tax ñu ñëw fii ci kër gi moo waral lii yàlla na jëm kanam yàlla na dund ba ñu koy teeru yoonu maak merci waa tam ok kay addi amen ɗo noon ko jaggoɗo wollare noon kay gorkaji nayejo sow heɓe gonduno gila idan en ɗum jaggi hani kay aminata gonen innirno ɓiyam jawar Diop e ɗum addi o wollare hani kay min keɓoy ga siko ñalande gamma nde rewi tak yomin gar min teewo mi salmini on noon mi weltima on jaarama gàmmu gi ñu ngi si tey ñu dugg ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jaaykat yi gannaaw bi mu présenté woo wax ñu fan la jógee nan la ñuy dundee ñoom njaay mi ci période bi nga xamante ni ñu ngi dund gàmmu gi nga xamante ni moom moo di gàmmu ceeb sëñ bi ñu ngi lay nuyu. waaw ñoo ngi leen di fay di wax ne ñoo ngi jógee ba Dakar Colobane ñëw fii ci gàmmu ceeb gi ñëw jaay si daan nañ fi jaay si nag muy dox waaye bii paa ren moom njaay amagul nag
wax dëgg bernde yi bari na yu sedd yi bari na waaye daal jaay daal moom amagut xëy na nag tàngoor wi la xëy na nit ñi bu ñu génnee ci kanam tuuti xëy na njaay mi tàmbali waaye njaay daal tàmbaleegut moom. ni ngeen ko daan dundee at yi wees ak tey jii wute na bu baax a baax. wuute na bu baax a baax nag ndax xam naa xëy na nawet lim amul moo tax waaye wax dëgg yàlla am daal moom am na différence bu mag a mag. waaw si ci gàmm gi nga xamante ni moom moo fi am tey yem ak 3 ci weeru février bi ñu nekk ñu duggaat ci biir waañ bi fekk fi suñu yaay mu bàyyeekoo ba diwaan bu Potou ñëw fii si gàmm gi nekkoon ci waañ bi nekkoon ci bernde yi ñu koy nuyu bu baax a baax mama. waaw di leen nuyu di leen ziar gàmmu cepp nag moom gis ngeen ko nii rek suñ sañoon moom luñ ci def ren def si déwoon lu ko raw te kontaan si waa cepp yëpp ndax sama jëkkër cepp la dëkk moo tax fi mu toll nii lu ma fi def dama koy xeeb ànd ak sama xarit yi rek ñu jàppale ma si waañ wi def ba mu baax di sant sama góor gu baax gi nag sañoon lu ma si def ren def si ren lu déwoon lu ko raw di leen ñaanal yéen ngeen yokk ba yëkka lu ngeen mën ren yàlla ngeen mën déwoon lu ko raw gis nañ seen taxawaay si gàmmu gi kontaan nañ si lool yàlla na ngeen yokk ba yëkka si bak Seydina Mouhamed kontaan naa trop nag moom tey moom daa amul lu ma kontaane wul bëgg naa si yéen jërëjëf ay ca bu weesoo waañ bi ban yëg-yëg nga am jëmale ko ci organisation bi par rapport ak at yi wees ak at mi nga xamante ne moom mooy bu ren yëg-yëg bi moom rawat commencement bi si yéen laa commencé ndax yéen ñi ma fi gis moom gën naa kontaan si yéen waaw ndax at yi weesu xëy na neex na lool waaye ren la dàq bi ngeen si teewee nii ndax at mu jot dañ koy def te du mën a am na naan daal ni mu siwee nii ren gën ko daawul kiwee nii ndax jàpp ngeen si ba mu baax waaw. mi ngi toog moom xéwlu ba noppi maman noo dundee tey gàmm gi. macha allah gàmm gi daal neex na rek ndax liñ naan dëkkandoo jàmm moo ci gën ndax Adja mi ngi fi indi tey dafa am ak ñun jàmm am ak ñun kóllëre moo tax fu muy dem rek dañuy yëkkati indi ñu dégg nga ñu taxawal ko ci waañ bi macha allah dara manqué wu fi gàmm gi moom daaw daan na neex de waaye ren a raw ndax lépp la ala daw me na moom macha allah lépp a neex dara manqué wu fi moom waaw dañuy ñaan yàlla rek yal nañ fi ñëwaat ay ati kenn bañ a manqué ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah dara manqué wu fi neex na ceeb bi neex na boisson baa ngi dàqe reer baa nga ne macha allah dara manqué wu fi daal moom lu ñu mën ren yal nañ ko mën déwén ak déwén jéeg macha allah jërëjëf may sant Adja di ko gërëm di sant Mbaye Ndiaye di ko gërëm lépp ñoom la ñoom ñoo ko rafetal rek ba mu rafet jërëjëf ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di leen ziar di nuyu mboolem auditeur ak auditrice Léona TV ak li nga xam ne si ñoom ñooy waa référence ak mboolem ñi nga site yi nga xam si teew noonu man Ndiaye ñu ngi lay ziar di nuyu waa Léona yëpp di nuyu tund Mbawor man Modou Faye la di doomi Mbawor di communicateur nekk fii ci biir Mbawor di leen ziar bu baax a baax di jaajëfal ci liggéey bu rafet bu nga xam si yéen a ngi koy amal fii ci tund Mbawor ci biir commune bu Léona ak fépp ci Sénégal ndaxte maa ngi gis lu bari seen i image ci bépp actualité boo xam si am na ci suñ tund wii nga xam ne ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk muy tund Mbawor ndax boo waxee Mbawor da nga wax commune bu Thiep da nga wax commune bu Bandañ da nga wax commune bu Léona ak mboolem dëkk yi nga xam si ñoo ko seq ñun nag ñu ñëw fii en tant que doomu Mbawor comme ni nga ko waxee léegi ci bés bi nga xam si mooy bésub Thiep mu nekk chef lieu commune bi nga xam ne si moom mooy commune u Thiep tey mboolem Mbawor yëpp daal di fi daje ma war a ñëw tase ak sama sëriñ sama xarit sama soppe Cheikh Mouhamad al Bachir Mbacke imam moom sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Abdoul Khafour moom Mamor Diarra Borom Sam waaye bi ma ñëwee maa ngi fi fekk mboolem Mbawor gépp dëkk yëpp muy Parba Njaayeen ak mboolem dëkk yi nga xam si ñoo wër Thiep ñu ñëw ci gàmm gi nag dafa am dimension dafa man ma ko mën a mesurer ci dimension yu bari damay faral di wax ni lieu de retrouvaille la fii ci Thiep waaye nag mu nekk loo xam ne si day dundal ab dëkk ndaxte diine ji nga xam ne si ñoo ngi koy dund mag ñi ñoom ñoo ko fi bàyyi tey lii dafa nekk moment boo xam si tey dana dajale bépp doomu Mbawor may lancer un appel boo xam ne si appel bu solennel la xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay Mbawor benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar
ñun ñoo bokk lépp loo xam si ñoo koy def tey boo ñëwee fii doo xàmmee kii lii la da ngay ñëw xam ni Mbawor moom moo fi daje mu nekk loo xam si lu am solo muy nekk moment boo xam si tey war nañ ci waxtaan saafonte baalonte ak comme ñun nin ko daan dunde ñun commune bii ak gox bi dafa wuute ak yeneen gox yi gox bi moom mooy gox bi nga xam si tey boo fi dikkee da ngay xam ne li ñuy dund moom mooy li ñu nàmp ci sunu maam yi li ñu nàmp ci sunu maamaati maam yi mu nekk ay actes yoo xam si dañ koy jëfe ba suñu jon yàlla tey di jaaraama ndaw ñi nga xam si ñoo féete fii ci diwaanu commune bu Cepp nga xam si tey ñoom ñooy dalal mboolem ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gox yi ak mag ña ñëpp nga xam ni boo fi dikkee dañ lay teral da nga sentir yëg sa bopp ni lii ñu woote tey man ci laa bokk mu nekk lu am importance tant bi mën nañ ko wax tantu Seydina Mohamed mën nañ ko wax tantu Seydi Hadji Malick mën nañ ko wax tantu Serigne Touba mën nañ ko wax tantu Cheikh Sadul Abi ndax ñëpp ñoom ñoo ci bokk ndax boo xoolee ni mu tëddee ñëpp lan woo daan ni leen kaay leen ñu ànd bokk ndey bokk njaay waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu boobu tey dañ ko fay woote kon xam naa ne duñ def lu dul am mbégte ak kontante di sant ñëpp di nuyu sunu Serigne Moustapha Imam moom Serigne Abdoul Khafour nga xam ne yu mel nii bu amee bu ñëwul daf ñuy yebal bu ñëwee tamit dañuy ñëw ànd ko ak moom ndaxte moom Mbawor daf ko ñor may nuyu président association ànd defar Mbawor Ndëri Dieng xam naa ni moom tamit sànq ba léegi ñoo ànd ak mboolem ñi nga xam si ñoom ñooy waa gox bi yëpp di leen jox rendez-vous rek ci kanam incha allah.